asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. lu aju ci gis weer ngir woor wala ngir wori wala geneen jaamu yàlla gu mën a doon, ñu bari ci jullit ñi rawatina ña nga xam ne ñooy askanoo ca sunub dëkk toppatuñ ci yàlla, toppatuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ay jaami yàlla ne ñoom lañ ciy topp ak seen bànneex. bi maana asalafu saalix mooy mag ña yaroo woon ci keppaaru yonent beek ña ñëw ci seen ginnaaw teg seen tànk fa ñu tegoon seen tànk. ñaari ngir lañ masa am ci weer wi, ñaari ngir yooyu ku ko génn nga ci waxi boroom xam-xam yi askanoo ci lislaam yépp, ñi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy saaba yi ak ña topp seen ginnaaw toppoon seeni jeexit, nga daal di féew daal di jaar sa yoonu bopp. ñaari ngir yooyu mooy ban? mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne fu ñu gis weer ci àdduna ay jullit gis ko, manees na caa sukkandiku ngir woor, manees na caa sukkandiku ngir wori. am ñoo xam ne dañ na déedéet, gox bu nekk ak seenub gis ca la ñuy sukkandiku. bi maanaa Sénégal ak li ko wër ak beneen dëkk ak la ko wër nga xam ne ñoo bokk ay waxtu, ñu ne kon foofee buñ fa gisee weer wi ñu woor, buñ ko fa gisee ñu wor yi. léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci sunub dëkk dañoo génn ñaari ngir yooyu yépp. bu fekkente ne dañoo jàpp ne Sénégal buñ ko fa gisee woor, buñ ko fa gisee wor yi, léegi da ngay gis ay jullit gis ko biir Sénégal ci ay gox yu wuute comme ni mu amee ren ci korite gi mu leer nañ, ba pare aw nit taxaw lànk ne duñu woor, wala aw nit taxaw lànk ne duñu wor yi. waxuma ñu naan gis nañ ko ci réew yu sori ya, waaye biir Sénégal ñu gis fa weer doo woor, ñu gis fa weer doo wori, loolu dafa génn lislaam. maanaam boroom xam-xami lislaam xamuñu loolu, amul ngir goo xamante ne ci boroom xam-xam yi gis na loolu. kon loolu moom mooy lu yees li nga xamante ne moo am tey ci sunu jamono ci sunum réew, ñu di ko dund, muy loo xamante ne kenn mënu koo layil lu dul ne topp bànneex la ak parparloo, topp ay jaami yàlla ni yow, bàyyi yàlla bàyyi bi yonentam ak lañu digle. kon mbir mi fii dong la problème bi nekk. bu fekkonte ne aw nit dañoo gis ne ñun kat buñ ko gisee Sénégal ak li ko war ñu woor, buñ ko gisul bu dee ci yeneen réew yu sori la moom duñu woor, kooku bu boobaa manees na ko wutal ngant, ndax kooku kon mi ngi topp ngir goo xamante ne yàgg na, am nañu ko amoon ca saaba ya ak ñi ñëw ci seen gannaaw. waaye ci biir réew mi nga dëkk ak gox bi la wër ñu gis ca weer doo woor, ñu gis ca weer doo wori, bal sax ñenn ñi ne bu ma ko gisoon ak sama bët te awma ndigalal sama kilifa du ma woor du ma wori, kooku moom génn na kaadaru xam-xam, génn na kaadaru topp yàlla akub yonentam, kooku bànnee xam la topp ak kilifaam. loolu danger bu rëy la boo xamante ne jaami yàlla yépp dañ cee war a bàyyi xel. mbokki jullit yi, kon lii mooy problème bi nga xamante ne tey moom la ñuy jànkoonteel, te dara la lu ko lu dul topp bànneex ak parparloo ak topp sa moroomum jaam. yàlla bind ko comme ni mu la bindee, nga bàyyi ndigalal yàlla ak bu yonentam teg fële, topp mbindeef mu doyadi moomu nga xam ne bis dana ñëw nga dee ba ko fi wala mu dee bala fi, te bu ëllëgee ca kanamu borom bi tabaraka wa taala mënalu la fa dara, comme ni ko yàlla waxee ci alquran. te bu boobaa yàlla dana la xisaab ci wan ginnaaw gi nga ko wanoon ginnaaw moo ko bu yonentam ak seeni ndigal, topp ndigalal sa moroomu jaam boobu nga xamante ne looy dal du ko yëg, lu koy dal doo ko yëg, mënaloo ko dara, mënalu la dara. yàlla ñu yàlla teg ca yoon wa te musal ñu ci parparloo, musal ñu ci topp bànneex. wallahu aalam. alhamdulillah. ginnaaw loolu moo tax ci loolu Sénégal bépp jullit boo xamante ne yëg na ni gis nañ weer wi bërki bi ci samedi ji, mu xëy dimanche
am information boobu ba pare woor wala information bi yegsil ko ci bisu dimanche bi ci bëccëg gi te daggul kooram kooku na ko wóor ne tabbi na ci bàkkaar bu rëy te mooy woor bisu korite koor goo xamante ne teguwul ci sharia dafa xaram nan la ñàkk a tegee ci sharia mooy sharia atte na ni bis boobu bisu korite la nan la ko attee mooy gisees na weeru korite gisees na ko fan lañ ko gis ci gox bi nga dëkk ci réew mi nga dëkk nga xam ne kon amatoo aw lay ci ne ca réew yu sori lañ ko gis kon man dëkk bi ma dëkk moom damay xaar bañ gis ko fi kon amatoo aw lay ngir continuer sa koor googa kon ci bisu korite yow nga woor danga ciy am bàkkaar ñaari yoon am bàkkaar ci ne woor nga bisu korite te yonent bi da koo tere waaye bàkkaar bi gën a mag nag mooy yàlla ak bi yonentam digle nga jël seen ndigal teg ne bu ngeen ko gisee na ngeen woor bu ngeen ko gisee na ngeen wori nga ni déedéet gis nañ ko ci dëkk bi ma dëkk waaye woriwuma ndax sama kilifa ndax fa may askanoo ñooñu woriwuñ bu ko defee nga jël yàlla ak yonent bi ak seen ndigal teg ne topp sa ndigalal kilifa par parloo kon loolu bàkkaar bu ko gën a rëy néew na kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon mboolem jullit boo xamante ne danga woor bisu dimanche ci Sénégal war ngaa tuub gu rëy ndax def nga bàkkaar bu mag ci yàlla ak yonent bi digle ne bu ñu gisee weer wi nañ wori nga lànk ngir topp sa moroomu mbindeef waaye nga woor bisu korite gi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere amaa koo xamante ne information bi dikkalu la ba nga woor bisu dimanche ba jant bi so bu boobaa yow am nga ngànt ci ne information bi jotoo ci waaye néew nañu ci jotul waaye par parloo moo fa jaar ak topp bànneex kon loolu jullit ñëpp war nañ cee bàyyi xel nañu bàyyi par parloo te farak dëgg sunu borom gi moom rek moo ñu mën a musal bu ëllëgee képp koy faral te kooka jaarul ci dëgguk sayduna muhammad gi bu ëllëgee yowmal qiyaam waqante ngeen di mujje ak xuloo yàlla nettali nañu ko ci alquran nañ ci bàyyi xel balaa dee ñëw bu boobaa réccu dana am te fekk na jëf wees mbokk yépp nañ bàyyi xel loolu assalaamu aleykum wa rahmatullah